اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. di wax jërëjëf Sëriñ Tuuba di wax sëñ jëm sax mu baax ñu ngi leen di sant nag cant bu mat sëkk ci taxawaay bi nga xam ne def ngeen ko ci bis bii niñ ko bëggee lépp defe ngeen ko ko bëgguñoon dara neen ci lépp dañ bëggoon di delloo ko ci yàlla loolu def ngeen ko yaakaaroon nañ ndax fanaan sigar ba bët sax doon ko man waaye alhamdulilah defe ngeen ko dañ ko bëggee nii rek lañ ko bëggee woon na kon ñu ngi leen di sant ci loolu di leen gërëm bu baax te di leen ñaanal bu baax bis bii nag bis la boo xam ne de boo xamoon dañ ci nangoo sonn dañ ci nangoo yëngatu ndax bis la boo xam ne lépp kon ngëneel la addina ak àllaaxira borom waxoon na ko wax na ne bis la boo xam ne yàlla dafa nekk ci ay may ci ngëneel yoo xam ne waxtu bis ba del si atee dañ koy ful te liggéey la boo xam ne waxuma sax murid yi waaye bépp ak jullit bépp ak doom aadama yaa ngi ci biir njëriñ loolu la moo tax mu wax ne képp kuy nit war nga wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa kuy nit ku ne wax na la amul kum la jiw moom Sëriñ Tuubaa liggéey na daal ba liggéey bu sotti boo xam ne ñëpp xaj nañ ci te kon koy liggéey it nag moom kenn rek ko liggéey kenn dimbali ko jox kon ñoo leen jëriñu rek la woote kaay leen jëriñu rek la woote wax ni bis bi ni mu ko bokkee tey nga xam ne kenn ku ne wóor na la ne yaa ngi ci suuf si Tuubaa tey teew li Tuubaa ci yëpp wóor na lu ne yaa ngi ciy xewlu noonu ñu bokkee ko fii ci adduna bokk ko ca barab bii yow ma saa noonu rek lañ koy bokkee te nag lii moo ñu ci boole nag lii ngeen te fanaanee lii ngeen fanaanee ak lii ngeen yëngu démb moo ñu boole ci bis bi kenn ku nekk nag war a cee boole nag ku ca mënul dara jarul la dara jàppal yow dañ caa bokk bis yi ko xam ne mënul ca dara jarul la dara jàppal yow bokk la ci yow te yaa ci génne sa bopp nag waaye ko xam ne jaral na la sa lépp man nga sa lépp jàppal ne bis moom kenn jiitu ci saa bi ak baatin bi nag ngeen yëgin ne bis la boo xam ne lii ngeen njëkk ci yàlla moo ko lal baatin la tudd saa bis la boo xam ne sariya attanu ko xaqiqa moo ko attan wax naa leen Sëriñ Tuubaa bi muy feeñ ay sëriñ la fi fekkoon ay boromi xam-xam la fi fekkoon ay boromi mbooloo ay boromi daraja la fekkoon waaye nag moo laal lu gën sëriñ laal ko wax lu gën sëriñ waxutoon def lu gën sëriñ defutoon loolu moo tax mu fekkoon ñëpp te jaaxal la lañ xamoon mooy jàng alquran jàng xam-xam te du ko jëfee ci zahir Sëriñ Tuubaa ñëw na bàyyi na jàngale ku bëgg a dem ci yàlla ñëwal ñu dem ma ne keroog ba mu waxee loola keroog la sëriñ si gënum ci moom lañ jàppoon mooy nit ki dañ koy jàngal yar ko ci sariatu loola moom ndox maa def ci moom mu mën nekk ku baax ku jub Sëriñ Tuubaa moom xëy na bàyyi na loola moom teg ci ne ku bëgg a dem ci yàlla ñëwal ñu dem yar la ba nga ñëw te du la dóor te du la xam xamal la ba nga xam te du la dundal te du la sax lii de yoon woowu la Sëriñ Tuubaa ubbiwoon mu nekkoon yoon boo xam ne jaaxal la na sëriñ si fekkoon ndax xamuñu ko woon
te gis nañ ne seen mbooloo yaa nga bàyyee ko ci ñoom di ko wuti te jàppoon nañ ne ku dem ci moom rek ñàkk nañ la jàppoon na ñun de day yàq diine ji ndax li muy def ak lañ xamoon wute la lool loola moo taxoon ñu ñaawoon ci moom njort loola moo taxoon lañ daan wax ci moom ñu ko wax ci moom ñu fi nekkoon nit ci ay buur nga xam ne not nañ sëriñ si fi nekkoon ak doomi buur yi fi nekkoon yëpp ñenn ñëw nangul leen ñu ne gis nañ Sëriñ Tuubaa mbooloo mi ni muy dolle ko par benn par benn par benn gis nañ ni ñu ko gëmee ak ni ñu ko nangulee ba lu mu leen sant ñu def ko ñoom itam ñu ñaaw ci moom njort yaakaar ne sax ne mbooloo dal seen ko loolu mooy li jaar di gis ak sëriñ si waaye itam mooy jaar di na nasaraan bi itam na dañ xëy ko woo ko te du moom kenn lañ wooxoon ak ñeneen lañ wooxoon te fañ ko yóbbu du moom kenn lañ ko yóbbu yóbbu nañ fa ñeneen waaye kuñ ko ko yóbbu desuwu la ñu woon sariatu wax naa démb ne lu mu la araamal bu dee ñëw mu daganal sariat dafa ñëw pour sàmm sa bakkan lu ne dafa araam sa bakkan des rek lay bañ lu mu la bàyyil sa bakkan ñoom rek la la bëgg lu mu la defal pour nga tedd te mucc rek la la bëgg sariat dafa ñëw pour sàmm jëmm yi moo tax nag kon su bakkan bëggee ram ngir moom nag dafay tegge bu tawu fële yàlla la araamoon dagan na ci yow moo tax ñi nga xam ne sariat lañ yaakaar te mën na ci yóbbu woon ñu def lañ def ba mën a mucc jëlu seen kër ànd ak seen jàmm te nekk ca lañ ne woon xaqiqa nag mooy lu xam ne moom lu mu araamal du ko mos a daganal mukk moom laajul gannaaw engagé la ba testé rek wala nga am ndam ca la nga nekk dal na ay yëngu yu bëri yoo xam ne seen bakkan ca la def dal na ay nit yàlla yu bëri yoo xam ne seen bakkan ca la def ñu jàng tasawuf ci téere yi jàng nañ ko xam nañ ko loolu moo tax Sëriñ Tuubaa sañ ca dellu gannaaw moom yëkkati ba baatub tawhid taxul baatub laa ilaha illallah bii ngeen fanaane neetal fa yàlla dañ xam ne kii moom lañ doon wut loola moom moo ko jaxase nasaraan bi ba mu jël ko na koy tànn wax ne liggéey la boo xam ne bañ koy liggéey moom kenn na ko liggéey kenn dimbali ko ci ku mos a jóg satal jihaad ci yonent yi ak ci wàllu yi ba ngay satal jihaad da nga jóg wax say sahaaba ne la jox leen wala nga jóg wax say taal bi jox leen gàddu say ngaan na it nag dugg ci jihaad ba benn sa bakkan des ca wala nga am ca ndam rek li ci gën a bëri ñëpp na seen bakkan da caa def ci mujj jihaad ñëpp seen bakkan ca la def ñeen lam Sëriñ Tuubaa rek a jóg satal jihaad waxul taalibe joxal waxul mbokk joxal waxul xarit joxal dafay ñëpp toog leen dugg ci ay noon yu xam ne waroon fexe la nit waroon nañ ngànnaay la nit te gëmu ci yàlla dara bëggul ca dara it nag moo wax ne kenn ko xam ne Sëriñ Tuubaa ànd na ak moom ko xam ne bu bëggee jàpp mu gën ko saf lam ndox wala waroo ko fa dem bu mu jullee ànd ak moom tàmbalee bi la ànd ak te seede ko rek tax mu ànd ak moom te Sëriñ Tuubaa dafay waxtu te siimeen waxtu te du may boromam ma ne loolu nag ci nangam mi at ñu xam ne buñ tëye lu paas la ba tam ci la ñuy xëy ca la ñuy yandu te duñ ca jógee nangam mi at te da koy may yàlla nga ko siimeen waxtu nga koy fay paas ma ne kuy xool histoire xoolal ba xam ndax da gis ku mel ni jëmm jooju war a jël kenn mosu koo gis te loolu yoon day gëmul nit dana mos a amaat kon kooku ku yàlla boole ak moom ci biir ak ci biti xaw ma ko xam ne de waaye ko xam ku nekk yow saxal war na dal mu wax ne liggéey la boo xam ne bii comme koy liggéey kenn ñàkku fa kenn dimbaliw ko lam doon ñaan ca géej gi da ko fàggu ci yàlla kenn ku nekk ci wetam naan ko andi ñëw fa
kenn ku nekk ci wetam da koy jàppale nekk ko fa kon liggéey la boo xam ne moom kenn képp moo ko liggéey kenn laalu ca dara ba liggéey bi sotti nag bu doon ay xewal yoo xam ne adduna lépp xaj nañ waxuñ murid yi waaye adduna lépp xaj nañ dara desul lu kaay liggéey rek nag moo tax ma wax ne suñu bëggoon jàmm bëgg mucc bëgg xew yu dul jeex ñëpp da ngeen jébbal seen bopp seen tubaab nangul ko rek léegi jàmm am waaye coono bi yëpp tàkkal ko moom rek la saa su moom de boo ko leer leen wóor na la yow sa bopp ne moom xàq saa jegewut seen tubaab ci wet boo ko mën a leer rek xam yaa ko xamal sa bopp sax yow am nga ko ku ko tëkkalee waaye ku mu mën a doon yow boo xoolee sa bopp te añaan nga wóor ne xàq saa jegewut seen tubaab ci benn boor nag bu saa bi ci bàtt kon kooku amul morom dafa wéet dafa wéet dafa wéet kooku nañ ko wéetal loolu moo tax seen Moussa waxoon ne murid yi bu fekkoon narkakuñ te xam seen Tuubaa dëgg-dëgg kenn ku ne boo tabax sa jàpp Tuubaa lay jub mais nag xibla baa nga Tuubaa de wax na dëgg nag xibla baa ngi Tuubaa it nag gis nga am na daal yu baax yoo xam ne fu nekk fa la kaa bëgg a nekk ku jublu ci ñoom jublu nga ci yàlla jublu nga ci kaa ko leen woon gannaaw woon ko yàlla boo ko leen mooy Sëriñ Tuubaa nii tey te daf ko wax te daf ko bind te daf ko jëfe waxul Sëriñ Tuubaa soxla sa xoli baatin ba xoolee taar bi rek soo xoolee taar da nga gis lu xam ne dana tegtal ne xat tasaar la wax nga sa bët ci lu wóor ci lu wóor ba muy wax ne bis bii bu mu tee yàlla fulal na la ma ca joxoon boo xoolee tey mutis bi doxee ak démb war koo mën a xam ne ndax Moussa mi nga àndal di wax na ne màggal benn jàkkale Touba moom teew na ca te ne ci nekk lañ ko defoon ay mbàkk rek ko fa ne woon waa xool nag tey ndax tey xaj na ci biir waxuma sax waaye dëkk sax xaju ci kon le Sëriñ Tuubaa waxoon saar baa ngi gis nañ ko bàtt moom jaru xool saar bi rek mënu ko tegtal léppam nag nii rek la mos a mel léppam nii la mos a mel moo tax nag kon ñun ñu war a sant yàlla nit nga xam ne moom lañ àndal moom xool toon ku dul Sëriñ Tuubaa wóolu toon ku dul Sëriñ Tuubaa moo tax daan na wax ne ñun amul ku ñuy xool amul ku ñuy roy amul ku ñuy niru ñun kenn rek la ñuy xool mooy Sëriñ Tuubaa rek jéego boobu gudd na baax na waaye faxtaani fépp bu ñu teggee tànkam man sama Moussa ma teg fa sama tànk ma ne booy xëy sa waaja noonu lañ koy xëñee gis nga góor yu baax ñu fekkoon démb ak bëgg démb léegi léegi nga dégg ñu lay nekk ne diw sàngam nga ni sa Omar Fouti yi naan la comme dëggoon sa dajoo boo fa dem fekk ko fa gis nga loolu waxeen la tànk bii ngay doxee soxla yi dëgg ko ci lu ne toll loolu du karaama waaye tànk yi tegoon ci yàlla doon ci dox jëm ci yàlla tegu yi du ko safar mukk ba dëgg mu am bët sa xool boo xoolee ci seen tegoon seen tànk ya benn par benn dàgg ci yàlla te Omar Fouti yëpp Sëriñ Tuubaa te du xëy jëla nag te amat yaa nag kenn ku ne soom tegoon tànkam ñu ngi jël ak moom xorul de xanaa ko amul ba de soo tegee nag sa tànk fañ ko tegoon te wàcce la ko bu ñàggee nga àgg lu am nga am kon nag nii la ñuy xañ toogaay yu baax ya yoon nii na nga xam ne moom la tax Moussa tàllal yoon rek la jox leen baat bii nga xam ne ñu téye muy laa ilaha illallah mu doon baat boo xam ne lépp ci biiram dara jënd ko nag iwu adduna ak iwu àlaxira dara jënd te ruuwa may wàññi ko ci yàlla te su ko loolu aktam bu mën a doon dajeel na ci baat bi ñu téye muy laa ilaha illallah te ci wax ko lakin kullu matnu fi sibil fardi xawlul maqbul kon nag ngëm lépp dajeel na ci moom te boo ko xamee dana wóor ne lépp ñu noonu leen moo tax ma ne kon kuñ ko jox nañu adduna jox nañu àlaxira ba mag dara wàññeeku ca dara joxu ca léppam ci biiram lépp dajeel na ci mat na ci sëkk nag waaye nag dañ la jox lu rëy dañ la jox lu diis dañ la jox lu laaj xam dañ la jox lu laaj settantal bu baax inna sanulqi alayka qawlan thaqilan yow foog yàlla joxe salaatan daf ko ne jox nañ la wax bu diis kon nag baata ngoog bu xam ne sala waxoon na ko bu ñu jëloon ak ñaar li ci leen def ko ci palaat jël benn baat bu mu leen def ko ci palaat mu daane Cheikh Moussa ne xoolal nag tuwaa ba ndax wax dañ koy wax ca la nekk wala ndax bind dañ koy bind ca la nekk déedéet di ca wax kat di ca bind ga wante boo xamee ca mujj da
da nga xam ne poids nekku fa da nga xam ne bët nekku fa parce que da nga xam ne mooy poids ba te mooy bët ba it nag mooy poids bañ cee teg wala mooy bët bañ koy teg mooy poids bañ cee teg mooy lañ cee teg laa ilaha illa dara jëru ko daal mooy saayir mooy baatin mooy awal mooy akit moo tax waxtu woo ko yëgee te xam ko foo dem sa bopp ngay fekk loo xam sa bopp nga jéggi foofu la jaam bi àggee ba yëg ne lu mu defate boppam la ko def lu mu waxate boppam la ko wax def nit amul wax nit amul soo yëgee yàlla loo def nit sa bopp nga ko def soo yëgee yàlla loo wax nit sa bopp nga ko wax ci saayir ak ci baat la ci yem nag kon moo tax nit ku ne ci boppam la nekk kenn ne ko ci kaw kenn defalu kenn dara kenn waxu kenn dara kenn ku ne loo def sa bopp nga ko def loo wax sa bopp nga ko wax noonu la sa bopp rek ci lu doy ak ci nag nag yàlla day fay kon nag comme njëkk ni nga day fay nañ nekk ci la nga xam ne ku ca nekk bu la ko doolee sa xol sedd waaye boo nekk ci wax mu ñu ko doolee sax nga mer wala nga am loolu naqari loolu moom nit ku am xel du ko def nañ jógee xel yi bu baax maa ngi xel yi ak xol yi jëmee ko ci yàlla te xam ne ca la bénéfice ne non c'est nag lay wutu bénéfice du bénéfice ka ca commerçant ba ka ca marché ba ka ca feneen di yëngu daanu rek commerçant boo mën a dégg daanu rek wala nga jógee commerçant boo mën di lu alal ji bëri bëri nga daanu ñàkk ko wala alal ji ñàkk la rek ku mën a doon nag waaw loo xam ne nag boo ko ñàkkul mu ñàkk la jarul yàq sa addina jarul yàq sa àllaaxira utal loo xam ne doo ko ñàkk fii après jëf te loolu mooy yàlla kon nañ woon gën addina gannaaw ak ci bagaasam jublu ci yàlla te xam ne moom moo addaa ci bagaasam ku am yàlla am addaa ci bagaasam yi nag te daf lay lew boo xam ne jaaxal du la yàqal dara te te àllaaxira yoon wóolu la gaa yu baax yi gisoon teg seen tànk te doon ca dox moo tax ña leen bàyyi woon wane leen gannaaw wala wan gannaaw yàlla uti addina ñu utoon yàlla ñoom am nañ yàlla ba dootu amaale lam ñoom yow ñu utoon yàlla am nañ yàlla ba dootu amaale lam ñoom ñu utoon addina ñàkk na addina ñàkk na yàlla teg loolu nag dara jar ko moom kon nag li ñu leen wan moom la ci leen joxañ moom la teg leen fa seen tànk sa dox li nga xam ne moom la ñuy xañam ci addina da leen ko fekk fu ngeen jëm waaye li nga xam ne moom la ñu xañam ci addina nga xam ne jàng moom la xañam bokkul ku yàq diinte nag yàlla wax naa ne loolu yoon lu ñu la teg seen ko ci àgg ca boobu la ne de ñëwul fenam bañ koy xañamee nekku fa ci yàlla rek la ne kon nag nañu góorgóorlu ci yàlla bu baax nañ ko dox ci yàlla jëm ci yàlla ba te bañ a neenal suñu waxtu ci zahir ak ci baatin noonu leen mooy niñ ko bëggoon tam noonu ngeen ko defee it nag seen dara neenu kon am nañ njëkk bu wóor ne sunu màggal bii yàlla nangu na ko rafet na ci njëkk bu baax ndax moomuñ ci daal lépp def nañ ko jox nañ ko yàlla te yàlla tam lépp loo ko jox te booloo ca kenn moom booy ba xamal ne nangu na ko yàlla loo ko defal te booloo ca kenn moom nangu na ko loo ca boole nag wala koy te boole nag yàlla laalatu ca dara yàlla moom du bokkaale kenn dara parce que lu tax dafa doy ci lépp moom yàlla moo tax duñ ko boole kenn duñ ko boole dara kon nag lépp loo xam ne defal nga sa booloo ca kenn du sa bopp du sa morom xamal yàlla moom gërëm na loolu nangu na ko loolu nag mooy li ñu xam ne defal yàlla te doo ci gis sa bopp te doo ci gis sa morom loolu de mooy li nga xam moom la ñu xam ne loolu nag ku ca nekk boobee xam ne yàlla gërëm na la ngay yëngatu ak sax dalit nag kon nag ñu fi teewee ren ñu ngi ñaan ñu teewee su déwén tax na yokkute ak barke ñu ngi ñaan yàlla lépp lu xam ne yàlla defal na ko Sëriñ Tuubaa ci bisam bii loolee ci adduna ak àllaaxira yal nañ ko bokk ak Sëriñ Tuubaa te xëy ci ca lool na ñu ngi ñaan itam képp xam ne bàyyeekoo ko dellu ko nga bàyyeekoo yan na nga yëg ak dolleeku ak ak defal koo xam ne bii ak saa day jëm kanam ba faaw fajukaay joo xam ne ak saa day tax ba faaw lépp ko aju koy jublu yal na ko yàlla faj adduna ak àllaaxira buntu bu ngeen bëgg yaakaar ko ngëneel yal na yàlla ubbi leen ko ci jàpp nag lépp lu lor wala fitna yal na leen teg ba faaw nag adduna ak àllaaxira barke Xaadim Rasuul barke Cheikh Moussa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Jarama borom Daaru Kambe ay bu ñu koy maye de vraiment ni mori borom baax la ilaha illallah ya rab ya la ilaha illallah
La ilaha illallah ya Rab ya la ilaha illallah la ilaha Thank you.